dal leen nag jàmm mbokk yi siifur le Talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek daf leen di indil ay xibaar mu mel nii ñi nga xam ne ñoo di jakartamaan yi la jamono ji ci diwaanu Sénégal mu mel rek ñi ngi amal li nga xam ne moo di ay manifestation yu métti waaye itam di naqarloog ñaawlu décision bi nga xam ne rek ministre bi daal na koy jël ñeel leen mu di rek ay papier yoo xam ne war nañ ko daal di wut mu di rek permis moto. ñoom ñii nag di jakartamaan yi ni ki démb dañoo daal di occupé mbedd yi fu ci mel nii fi nga xam ne moo di Sédhiou ak fi nga xam ne moo di Kaolack ak ca diwaanu Ziguinchor maanaam ca Casamance la nemmeeku nañ rek ñi nga xam ne ñoo di jakartamaan yi wàcc ci terrain bi waaye itam ci mbedd mi di naqarloo ak ñaawlu di taal ay ponok yu ni mel di wax ne rek li nga xam ne moo di décision bi nu jël daal nekkul benn yoon décision boo xam ne bu leen neex la ndax kat 3 mois tuuti na lool ci ñu lijjanti li nga xamante ne si ne rek moo di yooyu les papiers di wax ne rek ñoom jakartamaan yi amuñu morom ndax kat ñooy ñi nga xam ne ñoo jaay doole ba lijjanti seen bopp ab liggéey kon état bi ñëw bëgg leen koo xañ loolee nekk na loo xam ne jamono ji ñoom ña ngi koy daal di ñaawlu di wax ne rek ñi nga xam ne ñoo teewoon ndaje moomee ñu doon waxtaanee lu jëm ci wàllum jakarta yi di wax ne ñi nga xam ne ñoo fa teewal fa borom jakarta yi ñoom nekkuñ benn yoon ñoo xam ne xam nañ ci mbir ma dara maanaam amuñ ci xam-xam benn yoon ñoom nag loolu lañ daal di xamle ñoom jakartamaan yi di wax ne rek la ñuy sàkku ci ministre bii di Yankhoba Diémé moo di rek mu daal di convoqué rek maanaam woote am ndaje ñeel jakartamaan yi ñu waxtaan ba diggoo ci ay kàddu ndax kat loolee mooy li nga xam ne moo leen di arrangé waaye nag décision bi nga xam ne jël nañ ko nekkul benn yoon bu leen neex te itam la gën a doy waar moo di papier yooyee nekk na ay papier yoo xam ne xaalis bu bëri lañ cey daal di fay ñoom jakartamaan yi mu nekk nag loo xam ne ñoom ña ngi koy ñaawloo ak naqarlu ni ki démb daal doyoon na war lool ñeel jakartamaan yi ak kaw tali bi ay pneu yoo xam dañ ko doon taal waaye itam di manifester wu waaye itam di wax rek ne jamono ji gat sa la ñuy dund ndax kat li leen état bëgg a teg nekkul benn yoon loo xam ne ñoom attan nañ ko wala itam mën nañ ko daal di tegoo kon ñoom la ñuy sàkk moo di ministre bi di Yankhoba Diémé mu daal leen woo ñu ànd waxtaanee